Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Abu Umaama moo ne dañoo laajoon yonent bi ne ko gan ñaan da yàlla di gën a gaaw a nangu mu ne ñaan guñ ko ñaan ca mujj guddi ga ak ñaan guñ ko ñaan moom yàlla ci gannaaw bañ joxee julli farata ba sëlmal. guddi day waxtu càgganteeg nelawat fàtte yàlla kon nag ku dem ba ca mujj guddi ga te tàmbalee guddi gi def ñaari xaaj mu des benn ñaan fa yàlla bokk na ci ñaan yi yàlla yi gën a gaaw a nangu ba tey gannaaw julli farata itam ñaan nga bokk na ci yàlla yi gën a gaaw a nangu. dafa am nag saraa yi wax naa dubura salawaatil maktubaat yi dafa jublu bam tolloo ca mujjug julli ga niki ci taaya ja te àggagul ci sëlmal te gannaaw bu sëlmalee moom fa iza qadaytumu salaata fadkurullaha qiyaaman wa qu'udan gannaaw bu noppee julli ga moom sikkar rek lañ ko fa digal waaye wax ji gën a wóor daa mel ni mooy ñaan daa bokk ci sikkar kon gannaaw bu sëlmalee julli farata day boole sikkar ak ñaan kon gannaaw julli farata gune waxtu nangu ñaan la rawante ne nag ba mu nekkee ci biir julli ga toll ci taayat sëlmala gut ba ba mu dee. mbokk yi dal leen ak jàmm lu bees tàq te neex lool mooy lan Touba Buzz. Touba Buzz di seen bu am solo lool moo xam da nga soxla information actualité politique sport éducation ba ci religion lépp loo xam ne nga ko soxla ci wàllum télévision boo ñëwee ci seen bii ni ko fekk. kon nag mbokk yi dem leen abonné ci seen bii di Touba Buzz ngir ngeen di mën a jot seen vidéo saa su nekk Touba Buzz daal moo yor buzz bi.